bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. suñu darsu tey ci téere bii di al muqaddima al jazariya mooy baabul maqtuuci wal mawsuul. baabul maqtuuci wal mawsuul bu ñu waxee al maqtuucu ak al mawsuul mooy dafa am ay baat yoo xam ne ci alxuraan léeg-léeg dañ leen di boole léeg-léeg ñu tàqale leen. lu mel ne mimma min day taxaw ne maa taxaw ne léeg-léeg mu ñëw ñu boole leen def ko ñaari miim sadda benn bi. an lam léeg-léeg da ngay gis ñu tàqal leen tudde ko maqtuuc te mooy an lam taxaw ne léeg-léeg nag ñu wax al lam loolu la ñuy wax maqtuuc ak mawsul bari na loolu lu mel ne xaytuma am na ci yoo xam ne dañ leen di boole am na yoo xam ne deesu leen boole. baat yu bari la moom la ñuy tudd al maqtuuc ak al mawsul borom téere bi digoon nañu ko ca tàmbali ba ni ñu muharrir tajwid wal mawaqifi su ma paree ci téere bii kat ñi koy way jàng yi daañ xereñe tajwid ak mawaqif wa ma alladi rusima fi l masaaxif daañ xereñe li nga xam ne bindees na ko ci kaamili yu njëkk ya min kulli maqtuucan wa mawsul bépp baat boo xam ne bañ koy bind ca cosaan ca kaamil yooyu nga xam Seydina Usmaan moo ko dajale woon dañ koo bindoon tàqale ko ak yi nga xam ne dañ leen a bindoon tàqale leen yooyu yëpp leeral na ko ci waxoon nañu ko ca tàmbali ba wa ma alladi rusima fi lmasaaxif min kulli maqtuucin wa mawsulin biha ba tey tamit danañu waxaale ca wuntu yu mujje mooy wa taayi untha lam takun tuktab biha. njëriñul jàng al maqtuuc al mawsul nag fi mu gën a amee mooy ci fi ñuy wax al waqfu booy taxaw ndax ci misaal su fekkee ni baat bi dañ leen a tàqale ñu bind an bind lam fee soo taxawee an ci an gi ngay taxaw waaw su fekkee dañ leen a tàqale da nga naan an su fekkee dañ leen a boole nag sooy taxaw doo soo tën a taxaw ci an gi da nga naan allam ci misaal boo doon an lam la. su fekkoon mimma su fekkee ne dañ leen a tàqale def min fii def maa fee sooy taxaw da nga naan min. su fekkee dañ leen a boole nag dootoo sañ a taxaw ci min gi ndax boole nañu kon da nga naan mimma loolu mooy njëriñam. ci misaal ba tey lu mel ne xaytuma su fekkee tàqale na nga naan xayis su fekkee dañ leen a boole nag faaw xaytuma rek ndax boo benn baat lay doon. kon njëriñul jàng al maqtuuc ak mawsul fi muy gën a feeñe mooy ci fi ñu wax al waqfu. borom téere bi ni baabul maqtuuc wal mawsul waarif li maqtuucin wa mawsulin wata fi lmusxafi alimaami fi ma qad ataa faqtac bi cashri kalimatin an laa macmal jaa wa laa ilaha illa wa tacbudu yaasiina thaani huudala yushrikna tushrik yadxulna taclu cala an laa yaqulu laa aqula innama birracdi walmaftuuxa sil wa camma nuhuqtacu mima biruumin wannisa خلف المنافقين أمن أسسا فصلت النساء وذبح حيثما وأنلم المفتوح كسر إنما الأنعام والمفتوح يدعون معا وخلف الأنفال ونحل وقعا من وعرف نغخم لمقطوع مقطوع وموصول أك موصول نغخم لني وخ مقطوع أك موصول وتا أك لني وخ تاو أنثى جيغا خم ني موم لا جونجون ci tàmbali ba maanaam bunt bi dafay leeral maqtu ak mawsul bunt bi ci topp nag ci lay leeral li ñuy wax taaw unsa mooy taajoo xam ni taa tàlle la kenn du ko binde taagoo xam ne day kuttumbalu waaye taa tàlle lañ koy binde. nee na yooyu yëpp na nga leen xam foo leen di xam fil mushafil imaam yi ya nga xam ni moom lañ bindoon ca mushaf ba ñuy tudde imaam. waaw nee na la nga xam ne bindoon nañ ko ca mushafu boobu nga xam ne moom la ñuy tudde imaam ci maqtu ak ci mawsul ak ci taa yëpp da nga ko xam incha allahu ci téere bii dana la ko wan tey jii. moo tax ma ne fii maa ci la nga xam ne xad ata dikk na fil mushafil imaam yi ca mushaf ba ñuy wax mushafu imaam. mushafu imaam mooy mushaf ba ñuy wax Seydina Usmaan ba mu bindloo kaamil ya dafa am benn boo xam ne moom la téewoon Madina benn boobu nag moom la daan jàngi alxuraan wax nañ sax bañ koy faat ñu ngi ko fekk muy jàng ca kaamil boobu moom la ñu tudde mushaf al imaam. lépp loo xam ne daal ñëwoon na ci maqtu ak mawsul ak taa dana la leer tey incha allahu ci buntu bii. mu ni faqta na nga dagg bi ashri kalimatin ci fukki baat an laa
nee na nga dagg baatu an laa ci fukki baat. kon li naan an laa bañ jokkoo boo demee ci mag ñi noonu lañ ko daan tudde ci li ñuy wax boole. dañ naan an laa bañ jokkoo mooy jokkoowuñ an dafa taxaw ne laa taxaw ne. nee na nag loolu fukk la. ba ca njëkk mooy maljaa allah maljaa min allahi illa ilayhi. waaw boobu dañ koy tàqale moo tax mu ni maljaa. bi ci topp mooy laa ilaha illa huwa. laa ilaha illa huwa ma nga nekk suratu Huud. fa in lam yastajibu lakum faalamu annama unzila bi ilmillah wa an laa ilaha illa hu. boobu an laa jooju dañ koy tàqale ma nga nekk ci aaya fukk ak ñeent suratu Huud. taabudu yaasiina thani huuda. nee na am na baatu taabudu joo xam ne ànd naag allah ñaar la. bi nekk suratu yaasin ak bi nekk suratu Huud. bi nekk suratu Huud nag ñaareel la ca ndax xam nga waxoon na la léegi ne an laa ilaha illa hu moo njëkk. kon suratu Huud dafa am ñaar. bu njëkk ba mooy an laa ilaha illa hu ba mu wax ci aaya fukk ak ñeent. ba ca des mooy allaa taabudu illa allah inni axaafu aleykum adaaba yawmin alim. boobu ma nga nekk ci aaya ñaar fukk ak juróom benn moo tax mu ni saani huuda mooy ñaareelu Huud. kon taabudu ànd naag an laa benn bi suratu yaasin la nekk mooy allaa taabudu sheytaana innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni. boobu mooy allaa taabudu bi nekk yaasin. am beneen allaa taabudu illa allah ma nga nekk suratu Huud te moo fay ñaareel ci an laa yi ma nga nekk ci aaya ñaar fukk ak ñeent soo weesoo rubu ja. kon ñettangoog ñeenteelu mooy laa yushrikna allaa yushrikna billahi. waaw allaa yushrikna billahi shay'an wala yasriqna suratul imtixaani. boobu tamit dañ koy tàqale. allaa tushrik bi shay'an wa tahhir baytiya suratul hajj. ba ca topp yadxulan allaa yadxulannaha xëgi ñëwut way wee tax waaye allaa yadxulannaha al yawma alaykum miskin. boobu tamit bokk na ci suratul qalam. ba ca topp ba tey mooy wa allaa taalu ala allahi suratul duxaan wa allaa taalu ala allahi. boobu tamit ci la bokk muy juróom-ñett. waaw ba ca toppaan mooy allaa yaqulu ci suratul araaf allaa yaqulu ala allahi illa alxaq wa darasu ma fii. waaw allaa yaqulu. ba tey laa aqula ba tey mi ngi nekk suratul araf. ba tey mooy xaqiqun alayya alla aqula wala xaqiqun ala alla aqula ci kiy jànge noonu. xaqiqun alayya alla aqula foofu tamit an laay jokkoowuñ. laa yaqulu waxoon nañ ko moom tamit suratul araf la nekk moo ca mujj bee moo ko jiitu mooy allaa yaqulu ala allahi illa alxaq wa darasu ma fii. ci baat boobu di allaa yaqulu mooy mujjeelu fukk yi ndax bi ci njëkk mooy allaa malja allaa ilaha illa huwa ak ñaari taabudu bi nekk yaasin ak Huud muy ñeent. juróomeel bi mooy yushrik na muy juróom-benneel bi mooy allaa tushrik bi shay'an. juróom-ñaareel bi mooy allaa yadxulannaha al yawma alaykum miskin. juróom-ñetteel mooy wa allaa taalu ala allah suratul duxaan. allaa yaqulu ak allaa aqula moo ko fukkeel muy fukki baat yoo xam ne leeral na ko leeral barab yi nekk yi nga xam ni dañuy dagg allaa an taxaw ne laa taxaw ne. léegi na nga jàpp ni beneen budul yooyu rek dañ leen di boole. waaw allah bu boobaa la ñuy bind an gi ak laa dañuy ànd. yooyu rek lañ leen di tàqalee foofu lay am. mu ñëw ci imma moo tax boobu bi mu ne allaa yaqulu laa aqula daan ni imma birraadi maanaam imma dañ koy tàqale ci suratu raadi. imma booba mooy ban mooy wa imma nuriyannaka ba'd alladi na'iduhum. wa imma boobu rek ci alquran la ñuy tàqale in taxaw ne maa taxaw ne. beneen budul moom dañ leen di boole wa imma nuriyannaka ba'd alladi na'iduhum ca suratu raadi. bu dee wa imma nuriyannaka ca suratu yunus dañ leen di boole. wala lu mel ne wa imma taxaafanna dañ leen di boole. fa imma tarayinna min al bashari ahadan fa imma yooyu yëpp dañ leen boole. kon benn rek la ñuy dagg ci baat bii di imma mooy in ak ma mooy ba nekk sootu raad da ngay wax wa imma nuriyannaka ba'd alladi na'iduhum. lum ca teg mooy wal maftuuxa bu fekkee ne nag imma googu dañ koo fatxa mu wax amma da nga koy boole mooy moo tax mu ni sil wal maftuuxa in ga nga xam dañ kaa fatxa te mooy an sil na nga ko boole moo tax mu ni wal maftuuxa sil. su boobaa kon dootu doon imma day doon amma. loolu ay misaalam mooy lu mel ne am mashtamalat.
waaw ndax amma la wax boo xam ne dañ koo fatxa foo ko fekk danga koy boole kenn du ko tàqale loolu mooy lu mel ne amma shtamalat wala amma yushrikuun wala amma da kuntum ak lépp lu mel ne moom rek amma dañ koy boole. mu teg ci wa amma moo jeexal bayit woowu bayit wa ca topp nu huqta'u maanaam ñaari baat la yoo xam ne da leen a tàqale ci ñaari bayit yi. amma nuhu la bëgg a wax mu ni iqta'u dagg leen ko kon baat bii di amma joo xam ni nuhu moo ca topp waaw dañ koy tàqale. amma joo xam ni nuhu moo ca topp dañ koy tàqale moo tax mu ni iqta'u na ngeen ko dagg. kon nga dégg ci ni amma jenn dong lañ ci tàqale mooy boo xam ni nuhu moo ca topp nekk ca suratul araf. kon beneen amma boo mën a gis amma qalilin wala fa ta'ala allahu amma yushrikuun ak nu mu mën a ñëwee wala amma yaquluuna dañ leen di boole ba mu des amma ja nga xam ne nuhu moo ca topp nekk suratul araf. jeexal na ci amma mu teg ci mimma min ma mu ni yooyu yan lañ ciy dagg mooy biruumin. kon iqta'u ji mu wax léegi da nga koy ataf ci li ci topp rek nga xam ne yi ci topp yëpp dagg bi moo jiitu moom lay wax. biruumin mimma bi nga xam dafa nekk suratul rum mooy mimma malakat aymaanukum min shurakaa fi ma razaqnaakum waaw boobu dañ koy tàqale. bu ci topp wan nisaa fa mimma malakat aymaanukum min fatayaatikumul muuminaat suratul nisaa boobu tamit dañ koy dagg. kon mimma wax na ci ñaar yi ñuy tàqale mooy bi nekk suratul ruum dañ misaal ko léegi ak gi nekk suratul nisaa. mu ni xulful munaafiqiina bi nekk suratul munaafiquuna nag boobu moom dafa am wuute boobu mooy ban mooy wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakumul mawt fa yaqula rabbi waaw wa anfiqu mimma razaqnaakum nee na boobu dafa am wuute kon su ko amee mooy ñii dañ koy dagg ñii bañ kaa dagg. kon mimma ñaar lañ ci dagg bi ci des dafa am wuute. ñaar yi nga xam dañ leen di tàqale mooy bi nekk suratul ruum dañ misaal ko léegi mimma malakat aymaanukum min shurakaa ak bi nekk suratul nisaa fa mimma malakat aymaanukum min fatayaatikum bi nekk suratul munaafiquuna nag dafa am wuute boobu mooy mimma. jeexal na ci mimma mu ñëw ci am man xam nga am la ak man am na foo xam dañ leen fay boole am na foo xam ne dees leen fay tàqale. fañ leen di tàqalee nag lay lim ci bay di mu ni am man assasa bunyaanuhu boobu dañ koy tàqale ca suratu tawba. ba tey fussilat am man ji ne bu ji ñëw suratu fussilat boobu mooy ban am man yaati amina yawma alqiyaama i'malu ma shi'tum am man yaati boobu tamit dañ koy tàqale. an nisa mu tekki an nisa mooy am man bi nga xam dafa ñëw suratu nisa mooy am man yakunu alayhim wakila waaw yooyu day junj saar wi rek bu ko defee nag saraa bi moo lay leeral fan la aaya ba nekk. am man yakunu alayhim wakila wa dibxin ak ji nekk suratu dibx mooy jan mooy suratu saafaat waaw lim ci jublu mooy suratu saafaat dañ fay nettali maanaam yonente yàlla ibrahim ak doomam jëm doon rendi te jëm naroon a rendi te mooy yonente yàlla ismail moo tax ñu tudde ko saaroo naan suratu dibx moom ci boppam mooy ba yàlla naan wa fadaynaahu bi dibxin azim waaw fadaynaahu bi dibxin azim nga xam ne mooy gàtt ba nga xam ne moom lañ ko wàcceloon. lu kon ñu ngi ci jublu suratu saafaat am man xalaqnaa waaw am man xalaqnaa inna xalaqnaahu min tinin laazibu muy ñeenti am man yoo xam ni des leen di tàqale yi ci des yépp kon dañ leen di boole waaw mooy ji ñëw suratu tawba am man assasa bunyaanahu wala am man nussisa bunyaanahu ci kii jànge noonu am man yaati amina yawma alqiyaamati suratu fusilat am man yakunu alayhim wakilan suratu nisa ak suratu saafaat am man xalaqnaa. kon jeneen am man joo mën a gis rek dañ leen di boole waaw mooy lu mel ne am man laa yahaddi wala am man xalaqa samawaat wala am man yujibul mudtarra. kon am man ñeent rek lañ ci dagg mooy ñeent yooyu mu wax. mu jeexal foofu teg ci xaythuma noonu mu ko binde ñaar la ñëw ci alxuraan yoo xam noonu lañ koy binde mooy tàqale ko. xaythuma yuñ tàqale kon ñaar dong la ñu ngi ñëw suratu baqara sorewuñ sax mooy wa xaythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra wa inna alladina ak wa xaythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra li an laa yakuna waaw muy ñaari xaythuma yooyu rek lañ ci tàqale yi ci des yëpp dañ leen di boole. mu teg ci anlamil maftuuxa
waaw an lamil maftuuxa. nee na an lam moom tamit am na ñaar yoo xam ne des ko ci dagg. waaw ñoom moom nag waxul saari waaye dafa wax rek an lam joo xam dafa an gi dafa fatxa waaye waxul illam waaye allam la moo tax mu ne al maftuuxa hamza gi dañ koo fatxa. yooyu ñaar la mooy dalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura suratul an'am ak ayaxsabu an lam yarahu suratul balad ayaxsabu an lam yarahu muy ñaari yooyu rek lañ ci tàqale. kasru innama joo xam dañ kaa kasar mooy dañoo wax innama waxuñu annama moo tax mu ni kasru innama mooy innama la bu wax boo xam ne inna gi dañ koo kasra waaye kenn fatxawu ko. nee na booba ban lañ ci dagg mooy an'ama kon lii mottali wax ci ca bayit wa ca topp la nekk mooy ja ñëw suratu an'am foofa la ñuy dagge innama. waaw mooy kasru waaw mooy innama tuaduna la aat yooyu la bëgg a wax ci suratul an'am aaya 100 ak 4 waaw innama tuaduna la aat nee na jooja dañ koy dagg kon innama benn dong lañ fay tàqale mooy jooju nga xam ni dafay ñëw suratul an'am mooy innama jooju. nee na wal maftuuxa mooy innama ji mu doon wax léegi ci ginnaaw xam nga dafa waxoon kasru mooy buñ ko kasraa benn dong lañ ci dagg mooy innama tuadu la at. wal maftuuxa buñ ko fatxaa nag ñaar lay doon mooy ñaar yëpp yad'una moo ci topp annama yad'una moo tax mu ne wal maftuuxa innama juñ fatxa mooy annama yad'una mooy ñaar yi nga xam ne yad'una moo ci topp maan ñoom ñaar maan ji mooy wane ni ñaar lañ mooy wa annama yad'una min dunihi huwa al batil ja nekk suratul xajji ak wa annama yad'una min dunihi al batilu waaw ji am huwa ak ji amut huwa mooy suratul xajji ak suratul luqmaan. kon annama ñaari yooyu dong lañ ci dagg mooy ñaar yi nga xam ne yad'una ñoo ci topp ji am huwa ji amu ko moo tax mu ni maan ñoom ñaar. wa xulfu lanfaali wuuteeg lanfaal nag sax na moo tax mu ni xulfu lanfaali wuuteeg ba nekk suratul lanfaal wa naxlin ak ba nekk suratul naxli waqaa tàbbinan dafa am ñaar yoo xam ni benn bi innama la benn bi annama la bii ma nga nekk suratu anfal mooy wa'lamu annama ghanimtum min shay'in ci xisib annama boobu am na wuuti ba tey itam am na beneen innama yoo xam ne suratu naxli la nekk mooy innama indallahi huwa xayrun lakum in kuntum ta'lamuna ma indakum yanfadu waaw innama indallahi boobu ba tey mi ngi nekk suratu naxli boobu tamit dafa am wuuti kon li nga ci dégg mooy innama benn lañ ciy dagg bi ci des am wuute mooy bi nekk sóoratu naxl annama ñaar lañ ciy dagg mooy ñaar yi nga xam ne yëpp yad'una moo ci topp ba nekk sóoratu lanfaal am wuute mooy wa'lamu annama ghanimtum. kon suñ doon tënk dars bi dañ naan liñ jot a jàng nii lim na fi fukki baat yooyu ba ci njëkk mooy an laa des na ko dagg ci fukki barab comme ni mu ko lime. ñaareel ba mooy imma def na ko dagg ci benn barab mooy imma nuriyannak. amma ba tey def na ko dagg ci benn barab mooy des na tàqale an gi ak maa gi mooy amma nuhu. mimma des na ko tàqale ci ñaari barab ñetteel bi dafa am wuute waaw ñetteel bi mooy munaafiquna dafa am wuute. amman foofu des na ko tàqale ci ñeenti barab. an lam def na ko tàqale ci ñaari barab. xaysuma def na ko tàqale ci ñaari barab. innama def na ko tàqale ci benn barab mooy innama tu'aduna la'at mu am benn boo xam dañ caa wute mooy bi nekk suratu naxl mooy innama indallahi huwa xayrul lakum. annama def na ko tàqale ci ñaari barab mooy ñaari nga xam ne yad'una moo ci topp bi nekk suratu lanfaal am wute mooy wa'lamu annama ghanimtum. amma nag moom foo ko fekk dañ koy boole amma moo tax mu waxoon wal maftuha sil